Parce que fi dañuy abonné ci charette yi mais charette yi ni dañuy nangu abonné ñi du nangu abonné bu ko défé ñun ñi dëkk ci taat dig bi nak ñun ñoy son ku am sa lo xar mu dé ñun nga xay sanni ku am sa bëy bu dé ñun nga sanni mbeuli di fi lañ koy tourci da ngay wax ba bëgg dé ak door jigen même bësugu di ñi fi japp fi ben xalam jigen di ko door te bobu mënu ñu réaliser parce que bu ñu réaliser bu ñu xam lu ñu ci fekk day am agression kay parce que japp xalam jigen di ko door fi mu fi mu wété rek agression la ay xaj mam amna ay xaj ba sa dama yar xaj mais sama xaj ma du genn dama kay chéne bu guddé mais toujours xaj dañuy ñëw fi di jabanté xëtu yam baye da bay na mère ci koñ bi la ndëk ci koñ bi mom sori won fu mom avant nawet bi ñëwon na net way bu mu sét wécc mais après ban démé dañu dañ ko continuer wa di tour mbarig bi parce que dañ fi def gardiennage mais gardiennage bi dafa doxul parce que bala ñuy xey ci ay 10h 9h 10h la ñuy xey ci bu ñëwé tok ndek seen ndekki bu mi di joté ñu dem ñi yor seen bëri dañuy dem délo seen ay mbëri seen ay kër ba ñu déllu ñu doga ñëw kepp ci ñun ñi fi dëkk ñun ñoy son